Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. Jamaati na dellu si jamaati si woyi nañ koy indaale si woyi kuy dem indaale si wo ku sotti indaale si wo ku sotti indaale si wo añ nañ bon naan soow ak naan soow ñu ci waaw
summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal ayati wa ujuri kasiri amin rajawna ila naar falli jannati kawsara sharifun karimun inda tuba wa kawsara assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kilifa yi fi teew bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Amdi Xari Faal moom Cheikh Sërif Asan Faal moom maam Cheikh Ibrahima Faal Baabul Muridiina jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Faal nuyoo bu ànd ko cant na mu ko daan defe ak ñaan ak ngërëm ak xol bu sedd xel mu dal ci taxawaay bu rafet bu mag bii te matale ne na moom day fa mu nekk nun la fa nekkal waaye yëg na ni ndax jëwriñ yi bis bu ne dañ ko wax fii nu ko nekkalit nee na seere na ni nekk niñ ko fi nekkal mat na kon mi ngi nuy ñaanal waaye nanu koy ñaanal di ñaanal kilifaam gi ci kanamam Cheikh Mamadou Muntaka ak kilifaam yi ko jiitu wujur yi ak mag ñi ay magam yi ak rakk yi ñëpp sëñ bi kat li gën a dal am xelam sànq rek samam xel dem na ci loo xam ni du tey mën naa ni démb rek la ndax agul barki démb 1962 sëñ Fallu Mbàkke bi ñu tojee Touba Bogo mu yóbbu fa ay 4 pala ñu daaneel garab ya waaye reena garab ya ni sàññaaral ak fëru ya doon jaar ak peel ya sëñ Fallu jaar fa ak oto bi neen këliñ mu ni mbaar càmm waay lii lu mu doon waaye daal di woo njabootu maam si Ibrahima Fall loola ci xilaaf ak si Ablaye Fall Ndar la waaye moo kër si Fall gépp ñu daje fi nii nu dajee ñu dagg reene garab yi dem def ko ay lobb maasale pax yi ba lépp yegg sëñ Fallu jaar fa oto bi ni ner ni to non muy ni rek la waay am 4 pala am Baay Faal àll ni bayax am 4 pala am Baay Faal àll ni bayax rek nii rek la kon njàmbaar gi yàgg na ci lii daal moom it lu mu bëgg sëñ Tuubaa lu mu bëgg nu yëkkati ko deenu ko yëkkati lu mu bëgg nu gasal ko dina xóot lu mu bëgg nu jalal ko dina kawe te li wunu dara bisimilah. sëñ Fallum sëñ Abdou Sakoor Fall léegi la fi bàyyi ko mi ngi nuyu mbooloo mi mépp di nuyu rakkam yi fi nekk ak doomam yi ak taalibiyam yi sëñ bi sax dina ci dugg bisimilah. ne mi ngi nuyu sunu kilifa yëpp yi fi teew ak yi fi ñëwoon ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu mboolem kilifa yi jëwriñ yi ak seex yi magi taalibe yi ak way xarale yi ne ak mbooloo mi leen di jàppale ci liggéey bi nee na kàddu yi moom nee na ay kàddu cant rek la ak kàddu yu soññee nee na cant gi mooy bi nu xëyee ba tey noo ngi ci li sëriñ bi bëgg boole ceeg melokaan wi muy yar bi ak teggin yu ma sëg kon nag loolu sëriñ bi sant nañu ci bu baax nee na waaye nag day faral di wax naan cant gu nekk jaajëf jooj dégg ak soññee la nee soññee bi mooy nun ñëpp noo gisandoo fi liggéey bi toll soxla nañu ay way xarala ay menuisier maçon ferrailleur mooleur ak mboolem way xarala yi ñu soxla sëñ baa ngi ci soññe dañu soññ kilifa yi waaye it mi nga wax mboolem mbokki taalibe yi ñi fi teew nañu xëy ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi kat nii la war a demee waaye ñoom itam nañu soññ mbokki taalibe yëpp nag ñu won li wax leen it fi liggéey bi toll
ndax ñi di feeraay yéet bu ñu ràbbee ba noppi dañuy soxlaa aj feer yi ci kaw am na loo xam ne it bu nu ko ràbbagul dañ koy aj ràbbe ko ca kaw kon soxla nañu mbooloo mi ñii masoo yeet soxla nañu ku leen indil ciment soxla nañu ñu indi birig yi muy mool yi soxla nañu ñu leen indil ndox ñooñu soxla nañu mbooloo ñi di menuisier yeet ñi nekk ci kaw mënuñu di jaabante nekk ci kaw di wàcc di indi seen bopp ay bant kon ñooma soxla nañu mbooloo ñi di moolóor yeet liggéey bu metti la buñ ci xëyee dañuy bëgg bu ñu demee ba mu naaj ñu indi ñaaru taabal ji doxal ko te loolu mbooloo la laaj kon nag sëriñ bi mi ngi soññe na nit ñi ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi soxla na ko jërë ngeen jëf. Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer.